abonné leen ci YouTube Nourou dareyni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليه بالمصطفى خير الشام سبب غيبتي أن الله أراد أن أنال منه جاها وأن أكون شافعا لقومي وأن أكون خادما في الدوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk daara ji waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yokk siyaar waa daaray Hikmatul Yawmi numéro 1 2 3 ak 4 ak jëpp daara ju jot xikma bi fas yéene di ko yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam seen mbokk Saliou si da leen ko defal tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo te mooy mbëktém safar. Tey la safar teru, tey la benn fanub safar, kon mbégte dugg na. nañ xam ne kat weer wi ci la sunu sëriñ Cheikhul Xadim liggéeyali woon sunu borom fukki fan ak juróom-ñett ci safar, liggéey bu rëy boo xam ne ni ñun ñoo ko taxoon a jóg mbindeef yi sunu borom dimbale ko ba liggéey ba sotti ba mu ñibbisi ba mu ñëwee sunu borom wan ko fay ga mu rëy lool. ñëpp xaj ci àdduna ak àllaaxira tax mu woote liggéey yëpp cant. kon liggéey ba na mu rëyee woon mu dem ak boppam lu ne mu daj ko ca ba mu ñëwee andil ñu sëri ca burut jeex lenn rek la ñu maasoo woon ndimbal ñu dimbale ko ci mu ñu santale ko yàlla ci xéewal gi mu ko defal ci liggéey bi te liggéey bi ñun ñoo ko taxoon a jóg. kon lépp dafay dellu siwaat ci ñun. ku la defal lépp nag bu la ñaanul lu dul lenn boo des gor nga war ko koo mën a may te lam la ñaan it yow yaa ko moom. kon lam waxoon ne koo xam ne ni sama mbég sa mbég la bis bi bu ñëwee nag ma ci santale yàlla. kon nañ xam ne ñun suñu weer teru na, weeru mbégte teru na, weeru jàmm ak xéewalit teru na. moo tax ma defoon ci ay bayit barkeeloo ko ne alhamdulillahi nu sant yàlla ci ay ngëneelam yi nu may nu jàll ay ate at ci jàmm ak ci xéewal ba fekkewaat teruk safar mi xéewal. safar terawti na mbégum murit yi moo di mbégum Bàmba mi moom murit yi moo nenu woon koo xam ne yaa ngi may bégle 18 safar na nga ci sàlloo bégle koo xam ne kii daal sama mbég sa mbég la na nga ci sant kon murit ndigal la. géléem ba ci gënaar lu waaye am def ci bu kenn yéem bu kenn xeeb def leen ci. ku la ci xas ba raw du yombatee jot koo ci rawit bul di ko nekk mu lay jot. weeru safar teru na mbégte door na merak merooki stress a jeex na. weeru safar teru na mbégte door na merak merooki stress a jeex na. na xol yi naat kanam yi naat ñuy reetaan ñi ñaaw rafet ñi noppi woon di waxtaan. safara saf moo gën a saf ay saf-safal sa xol bi lay seral mu saf sa xel mi dal. mbégteem safar man mi ko mos xam naa ko yéen ñi ko mos li ma ci wax xam ngeen ko. nañu ko waajal lu ñu am nu def ci lu ñu amul wuti ko ndax ñu jot ci. Saliou kon noppil ti fëx bul yaafus sa weer te rooti na sa mbégte nay fes. 18 safar yaa neex te baax te am njariñ yaa di mbégum Cheikhul Xadim sun sëriñ. kon loolu laa ci doon barkeeloo di wax ne sëriñ Tuubaa de ku mën a liggéeyal yàlla la waaye yàllaa ko daq fay. lam waxoon ne sun borom de du mbindeef bay ami jikko waaye am nay melo bokk na ci melom yooyee nag muy naqaree liggéeyal ak neex a liggéeyal. daal na li tax mu naqaree liggéeyal boo koy liggéeyal du la ne fii laa lay faye du la ne lii laa lay faye du la ne kañ laa lay fay dalay bàyyi rek ngay sonn di liggéey. waaye li tax mu neex a liggéeyal bu xasee balay fay du xool ndax yaa ngi liggéey du xool ndax liggéeyoo du xool ndax yaa ngi fi du xool ndax nekkoo fi. te ku xool mbirum sëriñ bi nii muy doxee pay yi ko sun borom di sottil nga xam ne nii ku mën a liggéey la waaye yàllaa ko daq fay. kon nag nañ góorgóorlu te farlu ci weer wi nga xam ne weeru mbégte la bu kenn mer bu kenn jàmbat dara
bu kenn tooñ te ku la tooñ lu tooñ nga rëy rëy na nga ko jéggal. bu kenn yàq sa mbégte. waaw mbégtem safar moom neex na neex goo xam ne ni ku ci dugg da ngay fexe ba bu la kenn yàqal sa mbégte di la dugal ci stress. waaw ndax Sëriñ Tuubaa kat defal nañu loo xam ne nii rawatina ci weer wi képp koo xam ne ni yaa ngi ko yëg di ko dund mel na ni tàbbi nga àjjana. ndax àjjana mooy xol bu sedd ak xel mu dal. wa nazaana ma fi sudurihim min ghillin. kon nag ñoo ngi ci soññ sunu bopp di ci soññ mbokki taalibe yëpp. ñoo ngi santaan mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ci liggéeyub waa association Hikmatul Yawmi rawatina daara yi nga xam ne ni ñoo ngi koy taxawalal Serigne Touba di ko ci liggéeyal te lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. ku ci bëgg ay leeral wala nga bëgg inscrire sa doom nga woote ci 77 633 77 56 wala 70 323 61 75. Hikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba buy baa lay jariñ. kon wuy bi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko féete woo naa nit na ngeen seggal ko. in uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Dareyni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.